raxas leen bool yi sëriñ baa ngee yàgg. mbokk yi maam Cheikh nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na ñu ngi leen di leen siyaare. nee na ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. waaw li ñu wax ne gàttal gannaaw bokk nañ ci ñi tax ñu bëgg ñu gàttal kon ñun ci suñu bopp dañ gàttal. nee na gannaaw bokk na ci lu tax ñu bëgg ñu gàttal kon ñun tam ci suñu bopp danañu gàttal incha allah. waaye dañuy fàttali rek lu tuuti. waaye nee na dañuy fàttali rek lu tuuti. zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. nee na wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. mooy naafil yi ñi xiir ci naafila guddi. nee na ñu ngi xiir ci naafila guddi. dafa am lu ñu yombalal lool te fekk fay fëkk siñ wutukaay tiyaabu. nee na dafa am lu ñu yombalal lool te fekk dafay fëkk suñu utukaay tiyaabo. mooy wàllu téléphone yi. mooy wàllu téléphone yi. niñ ko joxee një. nee na niñ ko joxee një mooy hitte rek. waaw niñ ko joxee hitte. niñ joxee téléphone yi hitte. dafa wàññi lool suñu wutukaay tiyaabo yi. nee na dafa wàññi lool suñu wutukaay tiyaabo yi. te ñoom nag ñi xereñ ci lool. te ñi nga xam ne ñoo jox hitte téléphone yi nag ñu xereñ lool ci téléphone yi nag. ñooñu bokk na ci liñ ñee naxee. bokk na ci li ñuy naxee. mooy fi nit ki war a jaamoo yàlla. mooy fi nit ki war a jaamoo yàlla. mu mucc ci njistal. mu mucc ci ngistal. foofa lañ gën a soxlaa nag yombal ak téléphone. maanaam guddi gi nga xam ne foofu la nit ki gën a mën a muccee ci ngistal ci jaamu yàlla foofu lañ gën a yombalee téléphone yi. ndax dañ naan minuit bu jotee. ndax dañ naan minuit bu jotee mooy 0 heure. waaw connexion xam nga connexion lu la neex def ci seetaan lu la neex. am nga connexion boo xam ne 0 heure lay commencé ba 7 heures lu la neex seetaan te doo ci fay dara. waaw léegi nag xam nga ne ku la doon waxtaanal si bu minuit jotee dootu fa ñëw. nee na nag xam nga ne kon ku la doon waxtaanal si bu minuit jotee dootu fa ñëwati. fi nga waroon a naafila. fi nga waroon a naafila. ñoom foofu lañ la yombalee mu mel ni fañ la yombal. ñoom foofu lañ la mel ni ku la yombalal. waaye nag foofu nag lañ la seeralee dëgg. waaye nag foofu lañ la seeralee dëgg nag. ndax fi jëf ji sellee fi la tiyaabu da yokkoo. ndax fi jëf ji sellee te mooy ci guddi gi foofu la tiyaabu war a yokkoo. ñu jox la nag lu yomb ci téléphone bi. ñu jox la lu yomb ci téléphone bi. yàqal la la nga waroon a def ci sa wàllu yàlla. mu lay xañ lu la lu mën a cher lool ci wàllu yàlla. bu loolu wéyee. nee na bu loolu wéyee. incha allah koor gaa ngay ñëw si. incha allahu taala weer koor waa ngi ñëw si. ñoom it li ñuy diggee ci promotion. nee na ñoom it lu ñuy diggee ci ay promotion. lu ko ëpp fuuf moom la yàlla def ci koor gi. lu ko ëpp fuuf moom la suñu borom def ci weeru koor bi. kon nag nañ jéem a tàggat suñ bopp ci lépp loo xam ne dana wàññi tiyaabooy koor. nee na kon nag nañ jéem a tàggat suñu bopp ci lépp loo xam ne dafay wàññi tiyaaboy koor ñu moytu ko. ñu moytu ko lool. ñu moytu ko bu baax a baax. ndax kat jàpp ne yaa nga am banque compte bu am solo. ndax jàpp ne yaa ngi am compte banque bu am solo. nga xëy rek soxla daanu ci sa kaw nga dem de retiré ji. nga xëy rek soxla bu diis daanu ci sa kaw nga dem di retiré ji. dem ñu ne amula fi nàngam. dem ñu ne amula fi li nga foogoon ne mu ngi fa. la ko waral mooy la nga wax ci deri jàmbur yi ñu yëkkati loola de jox ko ka nga doon jëw. la ko waral mooy amoon nga compte banque waaye bi ngay jëw suñ borom di jël sa alal ca banque ba di ko jox ka nga doon jëw. waaw ka nga doon jëw ci misaal bu dee sa noon ndax yéene nga ko jox ko sa alal. nee na ki nga doon jëw bu dee sa noon la ndax yéene nga ko jox sa alal yow. liggéey ba noppi jox ko koo xam ne tuddee nañ ni sa noon la. koo xamante ni nee nga sa noon la nga liggéey li nga gën a bëgg ñu jël ko jox ko ndax loolu da nga ko bëgg yow. gannaaw waxoon nañ ne nañ gàttal loolu daal laa doon baloo xel. waaw mu ne gannaaw waxoon ne nañ gàttal daal loolu la doon baloo xel. portable yi daal lim jël ci suñ temps bëri na lool. nee na portable lim jël ci suñ temps bëri na lool. dafa am nag benn sërif bu fi daan ñëw wax lu reelu. nee na dafa am benn shérif bu fi daan ñëw wax lu reelu. mu ngi booba luuma yi mu ngi tàmbalee xew. nee na booba luuma yi mu ngi tàmbalee xew. moom nag ci laajam booba bañutoon dara. nee na moom nag bu daan laaj moom shérif boobu du daan bañ dara. ndax bu dee xaalis rek la bëgg. ndax bu dee xaalis rek la bëgg. kilifa yi nga dalal ñoo la ko mën a jox. kilifa yi nga dalal ñoo la ko mën a jox. waaye njaboot gi mu wan leen ne bëgg na gerte bëgg na dugub. su ko defee njaboot gi mu wan leen ne soxla na dugub ak gerte. bu kilifa gi joxee xaalis. bu kilifa gi joxee xaalis. njaboot gi joxe gerte ak dugub. njaboot gi joxe gerte ak dugub. mu ne luuma wala law ma fii. mu ne luuma wala law ma fii maanaam amut yedd. waaw. bu
fu mu dajalee bagage yi rek. waaw dana am luuma bu fa jege mu mën ko xéwénal wayaat. nee na daal fu mu dajalee ay dugub ak gerte rek dana am luuma bu jege mu daal di fa dem jaay bagage yi continuer yoon. waaw moo tax mu tuddee luuma loolu. moo tax mu ne luuma wala lawma fii macha allah kon ñu macha allah ñu tàllal daal di yéen a xaajo yëpp nag macha allah amin ya rabbi amin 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 ya rabbi amin آمين يا رب آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب آمين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب آمين. وأخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما عملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا على طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا هدى لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.